Waaw ñun ay sobotax lañ fayone ci kaw ci arab ni donc camion bi mi ñew dafa yeb ñaari conteneur donc virage bi dafa ñew ci virage bi ak doole virage moko sanni légui nak bi ngi ko sanni ñaari conteneur dañ ko dako leung mu dem ñaari conteneur down dal ci ndaka jaay ndaka jaay mom dako fekkon mu garé waaw légui conteneur mo dal ci kawam amna ko ci gañu sax ba tank bi da mu jëg dako ñun ñoko doon gënné ci wéñi feulé wéñi da mu ci daanu ba tank bi am problème sabor ñoko mu jëw camion bi diw gi mu yapp mom dafa ñew pour yobbu ko diw gi mu yapp mo nekkon ci bir conteneur bi mu daano ci diw gi gën da ngay deg wax bi amna benen auto bu gara moy auto ba ci ginaaw ci la dool conteneur bi après nak mo and glisser ak camion bi dem mais camion plateforme bele mom mo yabon mo yabon ñaari conteneur yi non amna ko ci gañu mom gañu metti ba dañ ko yobbu mom tank mom dag dafa ci giri auto APS bi waaw ci la calé won ba gaay mu jukati giri bi moy giri bi gaay ci sadi ne wa grip la kala ba gaay ñoo ko ci grip bi daj ko ba mëna dem mais gaañu metti mom vraiment mom metti na mom dessa mom gisuma ben dessa mom wax deug yalla mais gaañu metti mom wax deug yalla bima ñëwé ba tourner ci padwa bi dama crevé bima crevé ma taxaw pour desserrer pneu bi après conteneur bi wacc manki équilibre ci la dal ci kaw bis waaw da fekk ma taxaw da fekk ma wacc pour défar sama pneu mu dal ci kaw ki bi même bis bi man rek ma ci nekkon non amul mort bis bi man rek ma ci nekkon. Thank you.